N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. dana wax lu bari mais lépp dina leer incha allah. aussi dina leer de du yàgg sax. Alima Ndione papa ji ndeysaan. ak Papis Papis Bodian Birahim Touré tamit tantam. Birahim Diadji waaw. Alima ñu koy jaale Cheikh Omar Talla tamit. Cheikh Omar Talla aussi. foofu laa doon ñëw sama chéri kooku bi. Zeka merci waay ci rappel bi. ndeysaan Alima walaay foofu la ñu waroon ubbee. Zeka merci beaucoup Alima yal na yàlla may la xolu muñ. amiin amiin Ndione séeréer. yal na yàlla féetale fa mu la féete woon. kenn yéenewu la ko wallaay neex ngaa nekkal. yaru nga am nga xel. bëggul am xam nga nooy gérer ay nit. Ndione séeréer xam nga nooy def bu jubóog ay nit. woyof nga. sa alal du la boole kenn. sopp nga ñëpp Ndione. dëgg yàlla kenn yéenewu la ko. xale rek. yàlla na yàlla may la xolu muñ. waaw jooy ko ba mu jeex. yal na yàlla may la xolu muñ. war a maam moom ñoo mën a ànd. yéen a mën a ànd da ngeen yenn problème mu jàmbur jooy ko ba mu jeex. duñu ànd duñu tàggoo maam. wallaay yal na yàlla may la xolu muñ. ndeysaan ñu koy jaale bu baax yàlla may ko xolu muñ. yal na yàlla may ko xolu muñ. ku neex a nekkal ku baax. billaay ku Papis Bodian aussi le professionnel. waaw ndeysaan Papis. le man professionnel jukki laa koy woowee. nangu liggéey gëm service am. koy jaale sërëm bi. ndeysaan ñu ngi koy jaale dëgg yàlla métti na de métti na lool sax métti na trop billaay. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.